On y va di ngeen ne damaa ñàkk wuy ma dafa sedd tamit damaa yàqamti luy sa métier lan mooy sa métier fi mu nekk nii looy def. boo xamee lii ma lay def nii lu bàyyi li ngay def nii bàyyi ko demal nekk monteur amul wax. manta ne. changer liggéey nga bañ. transfert d'argent yu bëri dañuy bëggee comme man maanaam seeni frais de ëpp ba tax na ndem fi application bu bees tàkk da ngay envoyer xaalis sans frais nga mën di épargne ñëw leneen di si gën a neex boo envoyé à partir de 50 € da ngay am bu bonus 10 € mais loolu lépp nag neex boobu yëpp nag à une seule condition nga utiliser sama code promo BGAYDIEUS nga mën di envoyer xaalis fii si Sénégal du am frais kon waa extérieur à partir d'aujourd'hui coono ji jeex na mën ngeen di épargne ñëw avec Lemfi voilà. soxna si nu nuyu naa la. maa ngi lay fay. ñuy tey si teew. ñi lañ ko nar a defee wax bi yëpp nii la nar a demee. maanaam. daa yàgg di. non garaaw je comprends. léegi pose-moi tes questions je vais répondre. man maa doon poser poser tout. waaw bul mer na da ngaa gaaw a siisu nag la bégayeuse wax dëgg fa neex yàlla liggéey bi ngay liggéey ñun ñëpp si kontaan fierté la en fait genre yaa ngi permettre ñoo xam ne am nañ handicap bi tey ñu mën a am fit taxaw di waxtaan ak nit ñi yaa ngi comprendre nous tous on est fiers de toi donc voilà. mais nooy. non foog ma tooñ la quand même foog ma tooñ la ci la bokk voilà. non man damay lii. mais liggéey ànd nag tuuti parfois nga tooñ nit ki tuuti mu xaw a détendre toute l'atmosphère quand même. yow ni ngay détendre. bégayeuse nag da ngaa métti nag sa métti gi dama ko doon gis nii rek mais xamoo ne nii nga métti tamit nag jeex na nag yow tamit nag kii ku. waaw dama bàyyi ma remercie. coupé. ana dër kat ak poser question yow doo dem jàngi wax avant tout. mi ngi ñaaw de.